Aboubacry officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. naam dinañu jël si waaye dinañu yóbbaale ñu nit parce que loolu am na solo noonu lañ ko waxee ci li nga xam ne mooy xalaatam bu am solo boobu ñu koy woowee la ceinture et la route ñëpp xam nañ ni gis-gis bu mate la ci globalisation ak nu ñuy def ba tourner économie mondiale waaye lépp tourner autour de la Chine mu doon benn système de redistribution boo xam ne kenn ku ne di ci gis sa wàll ñun bi ñu ñëwee dañu ne lii de Sénégal mooy réew bu ci njëkk a adhéré ci Afrique de l'Ouest waaye ba ñi fi newoon bañ cee adhéré dañoo ñëw gis affaire bi rek ne baax na nañu xaatim parce que ñoom xam naa li ñu doon njëkk a gis mooy lii de ku ko signé xam naa Chine dina waddal dara mu ñëw waaye ñun Afrique xanaa kay buñ ñu andilee dara ñu nit ñu xalaat ne ñu nit yokk nañ ci lii moo tax bi ñuy ñëw dañoo andi suñu xalaat ndax ñun commencé woon nañu liggéey ci lu mel noonu mais biir Afrique mooy li ma leen wax ci li ñu commencé ci tournée ngeen gis nu ñuy def ba koom-koom bi ñu bokk te ñenn ñi am jafe-jafe yu ñeneen ñi amul suñu mutualiser dinañ ko mën a exploiter biir Afrique def ci valeur ajoutée doo ko génne nga xam ne fer bi nekk Guinée bu dee Guinée 100 la ci doon am bu ko jaayee brut buñ ko àndee Sénégal ñu transformé ko peut-être dinañ ko jaayee 1000 Guinée am ci 500 Sénégal am ci 500 noonu ca la rekk Sierra Leone ak feneen ak feneen mais loolu même modèle bi la que lii nga xam ne président Xi Jinping def na ko xalaat ko ci lu mu tuddee la ceinture et les routes moo tax ñu ne ko ñu nit dañoo andi suñu ceinture ak suñu route ngeen war ñu cee fekk si andi seen doole andi seen xam-xam andi seen alal waaye la ñuy liggéey foofu dina duggaat dina rejoindre la grande ceinture et la grande route loolu bokk na ci li ñu bëggoon a partager ak ñi ñu fi dalal tey te ñoom it ñu rafetlu ko bu baax boo ngeen gisee nag ma def résumé bi yëpp mënoon naa ci continuer parce que visite bi ça a été tellement riche que coono gi sentiruñu ko dafa mel ni ñu ngi Chine depuis 1 mois te gëm naa ni bu dee Chine jàppoon na ci image Sénégal benn ci lu rafet te tey président Xi Jinping loolu la wax ne suñu jotaay gii ñu am ak li ñu seq ci waxtaan gën naa leeral suñu compréhension ci Afrique kon loolu ma jàpp ni lu am solo ci objectif yi nga xam ne amoon nañ ko ci visite bi bu ngeen gisee nag ma koy leeral c'est que maa ngi waxtaan ak yéen waaye maa ngi waxtaan ak Sénégal yépp nag di bëgg ñu gëm suñu bopp réew mi buñ ko fekkoon sax ci situation boo xam ne situation bu stable la ndax bu leen fàtte ni première alternance am na Sénégal en 2000 président Abdou Diouf bi muy dem dafa bàyyi tous les clignotants au vert bàyyiwu fi dettu 120%, bàyyiwu fi déficit budgétaire de 11 ou 12 ou 13%, waaye daf fi bàyyi woon fekk ñu jóge ci ajustement structurel yi mu bàyyi fi les clignotants au vert kon Ablaye Wade bi muy jot réew mi dafa waroon ñëw rek teg programme mu dox président Macky Sall bi muy jot réew mi daf fi fekk réew mi clignotants yi nekk au vert ci liggéey waaye initiative yi nga xamoon ni ay initiative PPTE ñu effacé wu ñoon une partie de la dette ak yu demee noonu mu ñëw fekk fi dette boo xam ne su ma juumul 34% la woon su ma juumul xam nga loolu ute na ak dettu 100% fekk fi woon déficit bu mel nii ñun ñoo am malchance ñëw fekk fi réew bu ñu miine ba pare heureusement bi ñu yegsee parce que bu doon ñii ñoo naroon continuer dañuy xëy rek xam nga tuyau bu nëb doo xam ne tuyau bi nëb na da ngay jékki-jékki rek gis ay tepp-tepp ndox nga commencé gas rek mu exploser sa kaw loolu moo naroon dal Sénégal waaye bu ñu fi fekkoon sax réew mu mel noonu te ñi ma cité yépp amoon seen premier mandat muy 7 ans ñun ñu am 5 ans ñaari at wàññeeku na ci ñu war a rattraper sa gap bu ñu fekkoon réew mu stable
ci indicateurs yi du tee pour jëlee réew ci sous-développement yóbbu ko ci émergence doog a xalaat dem ci développement gisaguma ci àdduna ku ko réussir ci 10 ans wala ci 20 ans waxuma laa ci 1 an waaye li am solo mooy jéego yi ñuy teg fi mu toll nii est-ce que mu nga jëm ci foofa jéego ci am gis-gis d'abord en tout cas ñi ñu dajeegum ñëpp nag ba ci kilifa réew mi rafetlu nañu vision 2050 te jël nañu engagement accompagner ñu si su programme bi bonoon duñ ko def ñaareel bi mooy réforme yi nga war a def pour réformer état ba mu doon état bu orienté vers le développement est-ce que ñu ngi ci jéego yooyu mesures yi nga war a jël ba guerre jeex ci réew mi ba kenn dootul am sañ-sañu parce que gis nga fléau bi gën a rëy ci réew mooy jël alal réew mi Sénégal yi dañoo soofantal loolu réew yii de ñoo ñu ëpp doole fuuf waaye gëw ma ni nit ñeme na fee jël 100 millions wax ma laa ay milliards ñun nag mën nga jël ay milliards te buñ la wooyee ne la ñëwal layoo ñu ne traque politique nit ñi dañoo soxla rek réew yi foofu la ñuy sutante demal Amérique demal Europe fépp foo dem fu ñu développé ku ñu dénk da ngay xam ne lii alalu réew mi la nga am yow mooy la nga déglanteeg réew mi ci payoor lu weesu loolu loo ci jël def nga musiba ci réew mi wax ma laa nag di jël ay milliards est-ce que jéego yi ñu tànk yi ñuy teg mi ngi jëm ci jëlee fi loolu définitivement ba ñëpp xam ni dërëm gii ci hôpital la war a dem waruma koo laal dërëm gii ci école la war a dem waruma koo laal dërëm gii ci électricité bi la war a dem waruma koo laal est-ce que jéego yi ñu war a def pour jot suñu souveraineté mooy fexe ba alalu réew mi ñu delloosi ko ci réew mi est-ce que ñu ngi ci tànk yooyu parce que loolu régime bu réussir réforme yooyu la ca des teg ay briques rek mu jëm kaw ci tànk yooyu la ñu nekk di ñaan yàlla jàppale ñu si waaye it le peuple sénégalais ñuy ñaan mu doon un peuple conscient